أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñu ngi leen di waxate assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw biñ sant te yàlla di leen sant bu baax ci topp gi nga ñuy topp tey ñu am yéene fas yéene partage ak yéen benn secret bu ama am solo muy secret inna batsha rabbika la sadid mbokk yi secret bii day képp koo xam ne teewlu nga ko te def ko bu dee danga cee bëgg a dindi liggéey gaaw na ci lool maanaam boo bindee inna batsha nii nga ko gisee 7 fois bu fekkee ne danga ci bëgg a xeex ci wàllu baatin gaaw na ci lool xëy na yooyu yëpp dinañ ci dëkk ci biir vidéo bi di la wax yow mi teewlu boo abonné gu nga abonné ci chaîne bi te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar man nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter incha allahu rabbi dinañ la defal listixaar gu leer nañ yow mi nga xam ne da nga yittewoo garab yi kàttan yi muy garab musxame ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci même numéro bi ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboona ko garab gii di musxam dafay yokk kàttan bu baax dafay yokk man yu góor bu baax baax te dafay dundal wallax njaan bu baax te mbokk yi nañu xam ne ñett yi koo xam ne yàlla xam na la ko pour nga am njaboot dina jafe lool te lii naa nag lu néew la ci njariñ yi nga xam ne garab gi mus xam la moo na ko képp ko siy ak foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allahu rabbi di nga ci jot ci nim gën a gaawe mbokk yi kon ñu dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey secret bi da ngay bind inna batsha rabbika la sadidun nii nga koy binde bu fekkee ne nag danga koy jëfandikoo ngir dindi liggéey nii nga koy binde 66 fois xadadu allah nga koy bind boo ñëwee ba ca bu mujj ba moom nga yaatal kam nii def ci sa tur def xadadu nafsi bu day des danga koy bind simple noonu rek boo paree nga wut ñetti xobi limon ci ñetti garab yu bokkut nga boole ko ak lii def ci tuuti doom nga sangoo ko incha allahu rabbi mboolem lu nekkoon ci yow ci liggéey dina dañ ci nim gën a gaawee am na beneen façon boo xam ne am na ñu indi ko muy ci wàllu xeex waaye nag yooyu dafa baatine du yoo xam ne dañ koy joxe publiquement waaye ku yàlla dimbale ba nga yittewoo ko dëgg boo ñu contacter incha allahu rabbi dina la ci jàppale kon mbokk yi xam naa lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen di leen wax ne ngeen continuer di abonné tey dina seen vidéo yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf